asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp mbokki jullit ñi islaam amati na lu ko naqari te ki ko teg mooy Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass leen invité Sen TV mu taxaw ñëpp di ko déglu mu wax Buxaari ak Muslim mooy ñaari téere yooyu ngeen di dégg ñu naan rawaahul Buxaari wa Muslim. Ahmed Khalifa Niass nee na ñaari téere yooyu la ca nekk lu ci ëpp ay fen la noonu la ko waxee Sen TV. amu ci lenn lu mu ci ragal. Ahmed Khalifa Niass attaqué na islam. sama vidéo bi nag maa ngi ñaan ku ko seetaan nga partagé ko te boo ko partagé yàlla na la ko yàlla defal sa misaanul xasanaat. Ahmed Khalifa Niass taxaw daan ne Buxaari ak Muslim ñaari téere yooyu la ca nekk lu ci ëpp ay fen la. kon kilifa diine yi bu ñu yëgul waxam ji bu ñu yëgul wax Ahmed Khalifa Niass ji ñu ko yëg te jege kilifa diine yi nan leen ko jottali ñu def ci ay déclaration. association islamique yi ñi ko jiite bu ñu yëgul wax Ahmed Khalifa Niass ji nan leen ko yëgal ñu def ci ay déclaration. ay conférence de presse war nañ koo def ci waxu Ahmed Khalifa Niass ji ndax islam la attaqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam la attaqué ndax ñaari téere yooyu ñuy wax Buxaari ak Muslim gannaaw alquranul karim mooy ñaari téere yi gën a wér ci islam. lu tax mooy waxu Buxaari ak waxu Muslim nekkul foofu de ay xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa nekk. ay waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne jullit ñi ci la ñuy sukkandiku di ci jaamoo yàlla moo nekk ci ñaari téere yooyu mooy source diine ci islam mooy ñaari téere yooyu mooy Buxaari ak Muslim. Ahmed Khalifa Niass nag nee na ñaari téere yooyu la ci ëpp ay fen la nii la ko waxee ñëpp di ko déglu. kon képp koo xam ne am nga xam-xam tey bisu aljuma la bu fekkee da ngay xutba defal sa xutba ci Ahmed Khalifa Niass nga leeral jullit ñiy julli si nga wax leen ni leen ki ñuy wax Ahmed Khalifa Niass la mu wax ci islam du dëgg la mu wax wérul nga leeralal leen caaxaan yi muy def. Ahmed Khalifa Niass télévision yu koy invité ay journalistes ñoo koy invité ay animateurs musique ñoo koy invité amuñu xam-xam te du nangoo toog ak boroom xam-xam di def débat bi boo naree leeralal da lay lëntal du nangu nga leeral wala mu geddi débat bi jug dem ni man dooma invité dama tere ma wax xamul dara ci islam. Ahmed Khalifa Niass xamul dara ci islam am na fit am na sañ-sañ nag di wax te kenn ñemewu koo tontu. boroom xam-xam yi bépp boroom xam-xam boo xam ne dégg nga wax Ahmed Khalifa Niass ji wala kilifa diine amoo droit noppi ndax islam la attaqué. Ahmed Khalifa Niass islam la attaqué ñaari téere yi nga xam ne mooy source diine ci li jullit ñi li jëlee li ñuy jaamoo yàlla li ngeen gis ñu koy def yëpp te ñëwul ci alxuraan mi ngi ci ñaari téere yooyu. Ahmed Khalifa Niass loolu la attaqué nee na ñaari téere yooyu li ci nekk lu ci ëpp ay fen la. te ay waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa nekk kon Ahmed Khalifa Niass yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la attaqué. kon ku xam dara ci islam jamono bi amoo droit noppi. tey aljuma la ku ci mën a xutba na ci xutba ku mën a def vidéo si sa Facebook Instagram TikTok na nga ko def leeral wax Ahmed Khalifa Niass ji ku xam dara ku xamul dara nag laa wax ku xam dara ak ku xam benn aaya. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy ballighu anni walaw aaya na ngeen ma jottalil donte benn aaya la. Ahmed Khalifa Niass mi ngi yàq diina ji mi ngi jaxase islam ñëpp a ngi toog di ko seetaan ku mën a jënd émission ci télévision yi na nga jënd émission nga leeral waxi Ahmed Khalifa Niass wala nga wax ñu invité la nga leeral Ahmed Khalifa Niass li mu wax ci islam ndax dara du ci dëgg. salaamaaleykum wa rahmatullah.